mbokki démbi réew mi ñu ngi ci àllarba 22 mai atum 2024 mercredi 22 mai atum 2024 ci émission yi nga xam ne démbi réew mi dina ko amal surtout am yoo xam ne mu koy def en ligne dañuy fan yi nag ñi ngi waxtaan ci mbiru jiw wi mbirum nawet mi mbirum engrais mi mbirum opérateur économique bi état bi fay na leen ak lan la leen yoree loon nan la leen ko fayee xaalis boobu pour lan la ñu ngeeg Babacar Cissé dëkk Nganda ci ligne bi nekk it président Babacar Cissé ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay bu baax Abdou Salam. Babacar Cissé président googee ñu junji yaay président lan la ci gan kuréel. waaw man maa ngi tudd Babacar Cissé nekk président coopérative bu Nganda. coopérative nag ak kuréel la. nekk directeur Pakala FM. nekk président conseil d'administration bu Pakala FM. bu Pakala FM. muy rajo boobee rajo communautaire boobee ci Nganda. ci Nganda waaw. mais am na beneen rajo bu nekk Kaffrine ñu ko wax Channel FM. muy nekk Channel tamit. boobu tam maa ko fi indi nekk président conseil d'administration bi. d'accord Babacar bu ñu sooboo ci waxtaan bi fan yi de ñi nga xam ne dégguñu tubaab ñi ngi naan ñu ngi dégg ñu naan opérateur économie yi fay nañ leen opérateur économie yi boo ñu doon ñëwal ci dëgg-dëgg luy opérateur économie loolu da lam. waaw xam nga opérateur économique mooy koo xam ne dafay yëngatu ci wàllu koom-koom di yëngatul boppam. loolu mooy opérateur économique. di yëngatul boppam maanaam. di yëngatul boppam di liggéey boo xam ne nii lu ci ruus ci boppam la jëm. ci boppam képp la jëm. ci boppam képp la jëm maanaam liggéeyalul état waaye boppam lay liggéeyal. boppam lay liggéeyal. buñ ne boppam la nga ci jublu. waaw léegi nag pour ma leeralal la foofu. xam nga réew mi ñu nekk nii di Sénégal. ak fi jamono toll ci wàllu libéralisme. réew mi maanaam état bi ci boppam di gouvernement bi jënd la tut boppam. gerte. état ma nga bàyyee jëndal boppam gerte ci jamonoy onkat. ak Sonagraines. ba nga gëj a gis R4 yu weex di la romb daan séddale xaalis bi. R4 yooyu ñu naan oto xaalis ba ñëw na. oto xaalis ba ñëw na. bu ko paay déggal rek jaar pot ba jël seen kii bon yi dem fay. jaar sa pot ba rek jël sa kayit ya. fa nga dencoon. laay ndeysaan. dem ca mbaar ma. fekk fa peeseur ba. alors muy rappel di fay. jamono yooyu la état daan jënd gerte waaye fu nii dafa libéraliser njëndam gerte. te njëndam gerte dafa am ñeneen ñoo xam ne nii dañ koy jënd. léegi nag ñooñu pour nga mën a bokk ci mbirum gouvernement bi. dafa am benn couleur goo xam ne nii ci gouvernement bi la bokk ñu koy wax SDDR muy service départemental de développement rural. kooku moo jiite département bi ki jiite région bi di service régional de développement rural ñu koy wax DRDR. dafa am SDDR ak DRDR. léegi nag pour nga bokk ci ñi nga xam ne nii état dañ lay wax ne la joxel mi jiwu barab sàngam. SDDR da lay reconnaître. da ngay def déclaration de couleur da ngay def déclaration de culture SDDR suivre la. ba fa ngay bàccee ba fa ngay jéeree. léegi nag yow da ngay am sa jiw woo xam ne da nga koy séddale ñu bari ñu bàyyal la soo paree nga jënd wala nga jënd ci ñeneen dajale pour que bu dee ne état bi soxla ñu jiw ëllëg bu la SDDR bi notifié état am lu mu soxla ci yow ne la joxal ma ci commune sangam joxal ma commune sangam joxal ma commune sangam. léegi nag ñooñu ay intermédiaire ñooñu la ñu tuddee intermédiaire yi opérateur économique yooyu. la ñu tuddee intermédiaire yi waaye ci intermédiaire itam am na ay kuréel am na ay GIE yoo xam ne ñoom itam dañu organiser wu di defar ay jiw bu état soxlaa ñu joxel ko barab sàngam. kasaalika ay coopérative man ci coopérative yi laa bokk. léegi alors coopérative yi nag ñu ngi leen fi teg 2007. leen def seen première campagne mi ngi nekk 2008. boobu ba léegi ñu ngi ci réew mi lalu nañ fi nag ci macha allah ci réew yi ci commune yu bari. ñoom itam dañuy dajale jiw bu soxlaa
ñoom itam jox leen wax leen na leen jox leen notification na leen joxal leen ma ci commune sangam nangami tonu gerte ci variété bi ci niveau bi waaw noonu la intermédiaire yi demee. léegi kon mën nañu wax ne bor bi nga xam ne état dana koy amal opérateur économie yooyee bor bi du jógee fenn fudul jiw woo xam ne joxeeloon na ko état. ngoo jiw boobu la nag ci wàllu gerte ci wàllu ñebbe ci wàllu basi ci wàllu mboq ci wàllu ceeb kasaalika ci ak yeneen variété yoo xam ne ak yeneen meññeef yoo xam ne nii état mën na ko kon intermédiaire bi mën na ko joxel état bi ci bërëb sàngam après nag da koy facturer su joxe ba pare xam nga li ñuy wax subvention da ngay joxe ba pare léegi baykat bi am lu mu joxe état bi am lu mu joxe état baykat bi nag balaa muy jot jiwu boobu muy gerte gi wala muy suuna si wala muy mboq bi wala muy ñebbe bi dafa am lu muy joxe léegi nag bu paree léegi la ca des moom la intermédiaire bi wala opérateur économique bi wala coopérative bi moom lay facturer bu ko facturer nag da ko yóbbu ministère de l' agriculture direction agriculture bu demee déposer ko foofu noonu ñu jàmbar ko seet pour mu balaa nga koy yóbbu nag balaa nga koy yóbbu commission bi nga xam ne ni ñoom ñoo réceptionné woon maanaam ñoo jëloon gerte gi xool ko ne gerte gi baax na peese saako yi ne saako yi mën na 50-50 commission boobu ñoom ñoo lay signal dafa am léegi alors réception dafa am réception PV de réception ak PV définitif ñaari PV yooyu moom ngay boole sous-préfet dem signal la SDR bi dem signal la après nga bind sa facture boole ko këyit yooyu dem déposer ko boo ko déposé nag wane ne état moom moo yoreel nangami million ba pare nag di xaar nag mu fay la loolu mooy coow li nag ndege nii léegi nag gouvernement bu bees bi mu ñëwee dafa càmbar bi mu càmbaree gis ne état bi nga xam ne nii moom la remplacé muy état bi passé nii 2021 am na ñum desel 2022 am na ñum desel 2023 tam fayagu ci dara loolu Macky Sall ci nguuru président Macky Sall loolu ci nguur ak président Macky Sall loolu léegi nag état bi xam nga nit ki aussi boo ko yorelee ñaari facture ba jëm ci ñetti facture daf leen faydu wala daf leen avancé yeggalulul leen bon 2021 la ndax li ma ci jaaxal mooy yoreel la bor ren bor ñi naan bor du am rak déwén nga tam yoreel la loolu it ni mu demee waaw xam nga loolu 2021 moom la desel la am lu tuuti lu mu des 2022 tam am na ñum laalal tuuti fay leen si tuuti ñum compal léegi nag 2023 bi moom laalu ci dara léegi nag opérateur yi boo gisee njëndam gerte mi ren xaw a sooxe tuuti bokk na ci opérateur yi nga xam ne amuñ xaalis parce que bu dee ne yow sa li nga yoroon ñu ngi ko téye nga yoraat yi téye ko pour nga am doole jom mën a demee économiquement dafay jafe. waaye yow tamit ban njëriñ nga ci gis ba tax nga jox nit. waaw xam nga ñëw joxaat voilà gis nga nag danaa la waxal si tuut. xam nga béykat ñu ngi wër naan kon dëggal du béykat yi sax mais dafa am yenn ci nit ñi. ñu ngi wër naan béykat yi duñ di jot si li leen état bi subvention état bi mais dama ne dafa am ay fànn. il faut nit ñi xamee lan maanaam commission bi nga xam ne ni moom moo nekk ci commune jot benn quota ci gerte quota boobu ala kulli àll dana ñëw wala ñu remplacer ko beneen opérateur boobu dem uti gerte ñëw jox leen amul benn commission boo xam ne daneen def distribution te jotul la mu war a jot te loolu noonu mu war a jot noonu su ko jotee maanaam commission bi ko jotee pour commune bi dana ko jox baykat yi amul benn baykat boo xam ne nii bu commission bi dafay réunion ba tëral ne bopp bu nekk dana am nangami kilo wala bopp bu nekk dana am nangami saako
loolu noonu ñi wax ne da nga ko jot boo ko jotut yow yaa damul uti xaalis pour ñëw joti ko loolu moom na leer donc bu dee ne ci wàllu woowu subvention bi ci wàllu woowu la baykat bi ñu ngi jot bu dee ne ci wàllu engrais bi la baykat bi mu ngi koy jot xanaa la muy jot moo tuuti léegi nag état ren dégg nga yaa ngi dégg ñu ne état débloqué na 120 milliards dugal ko ci mbay bi mbay mi nag dafa yaatu bu dee ne ci wàllu jiw la jëm jiw yi bëri nañ bu dee ci wàllu engrais la jëm xeeti engrais yi nga xam ne war nañ ko tudd bëri nañ bu dee ne ci wàllu matériel agricole bi la matériel agricole bi petit bon yu ndaw yi ak yu mag yi danañ ci ñëw matériel bëri na léegi nag xaalis bi nga xam ne ni ak nga fay leen desal leen waaw desal leen mais Babacar yow ci kuréel gi nga bokk de ndax moo gée benn lañ opérateur économie yi ndaxte yéen kat léeg-léeg damay gis ab sàññ lool di am ci seeni diggante ci biir ñi nga xam ne ñoo yor wàllu organisation bi jëm ci wàllu mbay mi dégg naa ci CNCR ak kuréel gu ne di jóg loolee nan lañ leen mën a xàjjatle xam nga gis nga dama la bëgg a wax Abdou Salam xam nga da nga di faral di dégg ñu ne amul benn réew boo xam ne dina développé te amul jaarewu ko ci mbay loolu sax dinañ ci ñëw te amul benn réew moo xam ne développé nga ci wàllu mbay te amul organisation te organisation nag boo ko déggee mooy nga jógee ci informel dem ci formel maanaam nga am li ñu nga dox ci li ñuy wax professionnalisation nag alors processus la da ngay jàpp ci ay organisation gis nga CNCR booba ngay dégg noonu CNCR booba ngay dégg moom moo ci la état wala gouvernement war a dëgg pour am développement wu si seen wàllu mbay di amul kenn mënul dévier CNCR te kenn mënul dévier CNCR ba pare am développement wu mbay mënta nekk réew moo dem nag kuréelu baykat nga xam moo ëmb baykat yëpp CNCR moo ëmb c'est le conseil de concertation nationale des ruraux mooy CNCR moom moo ëmb baykat yi yëpp léegi nag dafa am ñoo xam ne pour nga organiser leen dafa jafe dañu poccate ko di créer leneen pour mën cee am dara loo xam ne seen affaire bopp la gis nga intermédiaire yi ñuy wax opérateur économique nañ bàyyi seen opérateur économique yooyu dugg ci kuréel yi tey boo jëloon benn commune bu yëpp def bloc la ñuy jaay yëpp ñu organiser ko wàllu santé mën nañ koy fajal seen bopp wàllu seen njàngu xale mën nañ ko faral seen bopp wàllu engrais mën nañ ko fajal seen bopp noonu lañ koy parce que dañ koy commencer à la base jëm ci CNCR am lépp nekk seen porte-parole bon bu boobaa sax ministre de l'agriculture bi ngay dégg ni bu boobaa gouvernement bi mënu koo former te dafa ci concertation ak CNCR dinañ ñëw ci gim nekk la koy am du ko dem lebaane wala mu koy jëgaane ci microfinance ba maanaam ci yenn banque yu ndaw yi wala muy dem ci banque yu mag yi da ci am ay jafe-jafe Babacar te bu boobaa jënd engrais dañ koy jënd léegi li ñuy wax achat groupé achat groupé bu boobaa da nga dem sax ba nga xam ne ni état dootul soxla naan dafay subventionné ci wàllu mbay wala état du dugal lii wala lële Babacar dañuy gis toujours dugub ju cere juñ war a togg ci sab ganaaru suba gi ñi da waxu joxu dugub bi tey loolu du lu yéexam liñ ci bëgg a wax mooy bu ñu toogee rek ba ñu naan dugg nañ ceebo cooroon ñi da waxu séddale jiwu ñañ waroon a jox ña war a séddale jiwu ñi ngi leen yoreel bor buñ fayagul war koy fay nga war a séddale jiwu woo xam ne nii ñi ngi koy jox gerte humbur nga leen jox maanaam goo xam ne xolleeguñu ko ñu war ko xolli seetantal ko buñ koy ji ñoo xam ndax sax de duñ ci lëmasaale foofee ci ñaareelu laaj bi far sax ñu jëlee fi joxe jiwu mi ba faw wut li ngay laaj nii ci leen génnee léegi li ngay laaj nii maanaam dafa yéex
dafa yéex gi maanaam ñàkk organisation bi moom laa lay wax ne la réew mi il faut que ñi dugg ci kuréel yi kuréel yi nekk base lépp lu ñuy décider muy jógee ci suuf di dem ci kaw ñu koy nangu loolu su mënul nekk te loolu ci baykat bi la mën a démarrer parce que baykat bi tey dama lay wax benn affaire gis nga baykat boo gis fu ne nii tey fi ñu toll nii xooli na gerteem def na ko ci bërigo ma ngi ko saañ kooku denc na jiwum mais ñoom loolu leen gëm yaakaar ne loolu mooy processus parce que ñàkk pexe la ci man ci sama gis-gis waaye gis nga bu doon ne organisation bu normal la tey baykat yi yëpp bokk ci kuréel léegi alors kuréel gi ñoom ñooy am seen magasin de stockage bu am ay niveau ci niveau ci jiw xam nga jiw dafa am ay niveau am na boo xam ne pré base la ci ISRA nga koy jëlee am na boo xam ne base la baykat bi moom la reproduire pour la première fois bi mu jëlee alors pré base am na boo xam ne ni base bi ngay jël bay ko mu nekk R1 am na boo xam ne R1 bi ngay jël bay ko mu nekk R2 yooyu yëpp ay niveau la ci ay jiwu gis nga nag doon nañ am fuñ toll ci niveau d'organisation baykat yi dootuñ jël yenn xeeti jiw yi di ko xooli seen bopp di ko denc dañ koy stocké ba mois de avril ñi seet kenn ku si nekk ban variété ngay bay ñu ne la technique culturelle bi machine bi disque bi moo ko war a ji dañ bon léegi xam nañ sax ñoom baykat yi benn variété bu si nekk ban disque moo ko war a ji defu leen jàngat Kadhafi matériel agricole boo xam ne nii dafa am jafe-jafe bu dee ne ci organisation nga nekk doo am benn tardement dañ la koy renouveler wala nga am équipe technique boo xam ne nii tey ñoo la koy saytul ba nga xam ne nii lépp lu ci war dañ koy waaye da ngay toog ba léegi alors première paax nga dem ca tëgg ba léegi pour mu jubanti la sa kii wala bon léegi semoir bi am na jafe-jafe fii ngay tardé yooyu yëpp jafe-jafe la manque d'organisation la. d'accord fu ne nii nag fi ñu toll nii maa ngi gis baykat yi ñu ngi bind ñi ne gouvernement moo leen jox ay fiche dëkk boo dem tey ñi nga rang di bind loo bëgg la ñu ne aju ci impôt bi di bind ñu ne buñ bindee ba pare dañ koy delloo ci kaw maanaam bind pour li nga soxla ci matériel agricole mi ngi bind pour lan li nga soxla ci jumtukaay yi nga war a bay bind bi fu ne nii état bi moo joxe ay fiche yi lan la ñuy bind fiche yi voilà fiche yi dañ lay wax ne la jiw gerte am na loo ci soxla ci hectare engrais am na loo ci soxla ci saako jiw mboq am na loo soxla jiw ceeb am na loo soxla léegi loolu bind boobu nit ki boo ko laajee lan lay wax ak li nga xam ne ni yow moom nga yore comme subvention ñu ne 120 milliards loolu du ca mënul faj soxla bi nga xam ne ni moom nga laaj baykat bi na ko loo soxla waaye est-ce que du jàngatu mébét la rek maanaam nga xam laaj baykat bi loo soxla yow jox ko li nga xam ne moom nga am Babacar ñu seet li nga am naka lañ koy séddale ñoomu neen ci seen biir ba kenn ku si nekk la nga ca war a am d'accord Babacar ñi fàttali rek ne li ñuy def li yëpp ci xarala yu bees yi lay jaar moo tax léeg-léeg sax ñu koy bëgg di tënk comme defewuñ ko ci émission boo xam ne ci rajo la moo tax léeg-léeg ñu koy bëgg di tënk di mel ni ku da xaw a kobos jëwriñ ji waaye président Babacar Cissé Pakala FM moom lañuy nekkal nii ci ligne bi Babacar laaj bi mooy ndax du joxeem jiwu dañ ko war a leem sax ba mu baax ñi sànni ko fële wala ñu sotti ko ci engrais bi ñi am engrais bu doy ndax jiwu yu bëri Babacar yi ñuy joxe nii bu ñu waxantee dëgg rek ci mbaxal lay mujj de. waaw xam nga jiw yi nit ki ça dépend moo tax ma ne la wax naa la léegi ne la am na ñoo xam ne déjà xooli leen seen jiw ba dañ ko ci bëri ko loolu wax naa la ko yi nga nag kooku tey boo ñëwoon ne ko gerte ga moom lam cay xalaat moom mooy mu génne ko jaay ko xaalis ba mu am mu boole ko xaalis ba mu yore dem jënde ju ko engrais sotti ko ci jiw wi nga xam ne ni xooli na ko dugal ko si bëri ko ba loolu de laa wax xam nga am ñoo xam ne ñu si bëri noonu bon système boobu la ñuy def loolu de laa am na ñoo xam ne
jiw bi nga xam ne moom la état bi di joxe ci leen yaakaar ñoom itam pour xolli dem ji ko léegi xam nga lan moo war léegi mooy état bi na xool di contrôler mbindum impôt nañ koy xool mbindum impôt ay bootaale yooyu nañ ko dindi teg ko fële ku ci am carte d'identité nga xam ne majeur nga am nga âge liggéey ñi indi sa carte d'identité bind la ñi xam ne carré bi nombre de personnes yii la am sooy jël jiw ñu dëgg ci nombre de personnes yooyu nga am te mën naa ciy dugal bu boobaa surga parce que surga bindaan la da nga koy fay xam nga bu boobaa jiw wañ lay jox te ñi pousse nit ñi aussi ñu bokk ci ay kuréel loolu suñ ko defee organisation bi dina dox ñu teel a organiser mbir bi dana bu boobaa nit ki dana dem ba nga xam ne kuréel gi da ngay dégg lu ñëw seuil de rentabilité mooy yow kuréel nga da nga dem a dem ba nga xam ne da nga mënal sa bopp dootu la soxlaal état dara foofu nag la gouvernement bi war a jëmale baykat yi sensibiliser leen jox leen information yee leen ci côté boobu parce que réew yi ci bëri tey boo demee bene bu seen modèle boobu ñuy def noonu CNCR gii lañ ñëw dëgg ci ñëw nañ ba ngànd fii tey bene dañuy demal seen bopp ci wàllu mbay xoolatuñ ci gouvernement bi te gouvernement bi lépp lu muy def da ci diisoo ak ñoom ci wàllu maanaam politique générale lu mbay ba nga xam ne moom mooy xaw ci réew moom foofu Sénégal man dama yaakaaroon Sénégal moo ci waroon a njëkk bene te bene seen modèle ñun suñ modèle coopérative yi lañ ñëw jàng ko ba man ko fii ñëw nañ ba ngànda am nañ fi 2 jours dem nañ feneen am fa ay fan tey seen modèle boobu tey mooy dox bene modèle boobu nag tey Sénégal moo ci waroon a njëkk li nga xam ne ni nag moom moo am ba am mooy il faut que ñi xaajale maanaam bëgg-bëgg politique ak bëgg-bëgg développement buñ ko xaajalee bu boobaa yow dootu la yaakaar nit ki ci kii bu ma ko wàllu politique d'accord loolu tànk mi ngi am développement d'accord Babacar fi ñuy jeexale mooy tudd nga politique jamono yii de xanaa du ngeen ne déet gannaaw bu ñu falee ki nga xam ne mooy Bassirou Diomaye Faye yéen ñi nga xam ne ñun ñi nga xam ne sax laay wax ñuy yëngu ci wàllu mbay mi ak suñuy mbokk xanaa duñ ne déet am nañ ci yaakaar xanaa ak ministère biñ ñu ne maanaam jëwriñ jiñ dénk wàllu mbay mi nga xam ne ñu ci bëri ci yéen kuréeli baykat yi xam ngeen ko wala ràññee ngeen ko bu baax ci xaralaam ci wàllu mbay wala ci wàllu développement ci mbay mag yëpp xam nga nguur yàlla moo koy joxe yàlla def na tey Bassirou Diomaye Diakhar Faye mooy le président de la République nekk le président de tous les Sénégalais formé na gouvernement am ñun baykat yi am na koo xam ne moom la ñuy tànnal ne moo nekk ci ministre de l'agriculture ba pare am secrétaire d'État boo xam ne nii chargé des coopératives et à l'encadrement paysan ñu ngi leen di ñaanal à ce que mission bi nga xam ne nii yaakaar nañ ko ci ñoom moom moo réussir mais nañ di taxaloo di faral di concerté wu ak CNCR CNCR kuréel la goo xam ne dafa maîtriser depuis Sénégal depuis les années 60 ba léegi CNCR mu ngi fi di yëngatu képp koo xam ne ni xaajal nga ak moom échec nga ci wàllu politique moo agricole loolu moom c'est sûr léegi nag ministre bi nga xam ne nii mooy suñu ministre bu bees bi no ubbi bëtam xool xam ne il est dans une république nekkatu ci affaire boppam moom mu ngi doon yëngatu ci ay ganaar doon yëngatu ci leneen léegi nag nekkatu ci business boppam surtout léegi il est là pour une république pour servir la nation sénégalaise surtout su bàyyi xel loolu dana liggéey secrétaire d'État bi moom itam mu orienté nit ñi ñu dugg ci kuréel yi xam ne amul benn réew boo xam ne industrialisé nga gis nga ministre bi nga xam ne moom leen chargé mu nekk léegi mu yore affaire industrialisation ak commerce biram mënta dox ci mbay mi doxut te ñoom buñ fàtte ne
mbay mii nga xam ne nii moom la ñu war moom la ñuy bay nii. suñ amut ay unité de transformation. mbay mi du dem fenn. d'accord Babacar. il faut que unité de transformation am. loolooy lan. dans unité de transformation mooy gis nga ñun waa Saloum ñii dañuy bay ba pare. ñii nga xam ne nii xamuñ mbay ci dara ñooy ñëw jënd gerte gi romb ñu ak bon seeni camion dem yóbbu ko. foofu la cay ruus. la cay ruus. moo ëpp solo fuuf sax mbay mi. foofu gis nga ñi nga xam ne ñooy mene baru ca bon unité de transformation yi. ñoom ñooy ëpp macaat. ñi nga xam ne nii moo bay gerte googu. maanaam fa ñuy sopparñee tuge gi fa ñuy sopparñee gerte gi. fa ñuy sopparñee gerte gi. mooy gën a am solo macaat. ñi nga xam ne nii ñoom ñoo demoon ci àll bi di ko bay. te gis nga tey suñ defoon unité de transformation. dans chaque capitale régionale bi nga xam ne nii mbay mooy seen liggéey. Babacar foofu tamit am nañ fa laaj tey yow mii yaa ngi naan am na bor yoo xam ne sax fay nga ko am na yu des ñeneen tamit noonu te ñan ngeen ko yoreel baykat yi te woy tukkikat yooyu de ngay wax bu ñëwee ci réew mi duñ yoreel kenn ñaar dërëm peese sukk fay nga dem ma dem loolu it nag nit dina ko gis di jàpp ci ki lay lebam. waaw non xam nga non lebal non kooku gis nga kooku noonu. kooku noonu amul xoolul yow sa gox bi nga nekk moom lim xool mooy produit bi kese. yow it nga xool njëg nga cay xam jaay te dem. non njëg nga koy am. génne nga jiw kay gis nga koo war a jaay kay loolu kay xamatul dugal feneen xamatul xoolaat yeneen kuréel Babacar du fa ngay jaay rek doxi say muraadu. ma ne. gis nga defar maanaam di jaglu ba ba na rëcc yi toog. moo gën toujours ngay jaglu. ay jaglu mënta weesu nga indi sa gerte toog ba xaalis boo baax prix bu baax. mais boo def lay dugg ci kuréel yi bu pare sa xaalis. ma ne jëlal baykat bi nga defal ko compte d'exploitation xam nga compte d'exploitation wala de. mooy lan. compte d'exploitation mooy. fi nga commencé ci coorol di ruuj. ngay mandargat ci xaalis. activité yi nga xam ne ni moom nga def ci tool bi. ngay xayma ci xaalis. ngay xayma say doole ja nga def ca tool ba. ak la nga jënd def ci ak jiw ak fasuwaay boo ko doon saadee. ba fa ngay roñee gerte gi ba fa ngay jëlee mene ba ñu dimbale la nga taaral ba ñuy fay la sa xaalis. lépp loola def baykat kay bu inventaire du jigéen. voilà loolu nag mooy compte d'exploitation ji nga nag loolu noonu tant que génnuñ ci. dañuy liggéey à perte. baykat bi toujours day liggéey à perte. liggéey à perte boobu nag moom lañ fi bëggoon a jëlee moo tax ñi def ay kuréel. Babacar suuf si yàlla moo ko fi bàyyi waaye léeg-léeg nag nga ji si tamit def sa yaakaar yëpp li nga war a wax noonu yëpp nga def ko ci nawet bi ñëw neex ba weesu li nga ci doon xaar baal ma jël côté neex bi. ma ne loolu aléa climatique yi la. loolu moom boo ngeen nekkee ci organisation yi man ngeen koy dem ba nga xam ne dañ ko mën a maîtriser. d'accord. les changements climatiques nit ñi boo ñu amee information dañ mën a adapté. ñaareel bi taw yi nga xam ne nii ci la taw lu ci bëri aaju. d'accord. am na noo ko mën a maîtriser. d'accord loolu yëpp dafay aaju am organisation boo amee organisation moyen da nga am moyen. jërëjëf mais boo amul moyen doo dem fenn. di nga mbayam continuer. compte d'exploitation bu déficitaire maanaam la nga dépensé ëpp li nga ci am toujours ci la ñuy continuer. non loolu mantu wi ndax fokk yi ñu di jënd ay machine di ko bayee loolu yëpp dinañ ci loolu xam naa Babacar dafay laaj beneen waxtaan waaye li ñuy jëloon ci waxtu jeex na sëkk mat na sëngëm waxtaan wi neex na am na solo te jeexul te waxtaan ak borom xam-xam macha allah dañ koy rafetlu moo tax démbi réew mi jël la tey ñu doon waxtaan ak yow Babacar Cissé Pakala FM nekk ci Nganda nekk it bokk ci kuréelu baykat yi Babacar ñu ngi lay bàyyi nga tàggoo ci démbi réew mi. maa ngi sant démbi réew mi man démbi réew mi xam naa ne bu dee ne groupe WhatsApp la bëgg naa ci dugg. parce que maanaam plateforme de développement la. maa ngi dégg yenn audio yoo xam ne daanaa ko dégg. dana may neex trop.
te yu am solo la baax na tam ngeen continuer si te li mu leen di ñaanal da leen si puus mooy fexe leen ba am rajo wala ngeen am benn